Devon, commission bi nak c'était l'analyse la won ak finance ak intendance légui biñ défé commission ba paré def na 1 an ba légui dégou guñ ci dara lo xamanteni mën na tax liñ jëmele kanam wala lo xamni am nañ ci luñu neex waaw ak suñu problème terrain joxuñu ci dara suñu problème pension joxuñu ci dara réinsertion sociale defuñu ci dara grave dal ñun l'essentiel liñ la mëna wax mom tambali nañ grève comme niñ ko waxé depuis guen ñun ñi tedd fi tambali nañ ko amna nak suñu yenen gaay ñoo xamanteni neneen ñom liñu gënal moy dem palais waye nak ñomit tamit bu ñu ñëw fekk ci fi yëkëti ñu tamit dañuy dem mais tambali nañ dal téy nañ fiñ téy ñun kuñ fu mu toll mom tambali na depuis demb biñ joggé wal fajri arrêté wuñ ko duñ ko arrêté ndax liñ bëgg fokk ñu am ko dañuy yori njabot waaw depuis tebaski bi ñëpp ñu fi lañ nekk am problème ñi lepp lu ne dal ñu ci ñi ngi ne nag jublu ci ouverture yi te ba léegi problème yi day gën a yokk.